Salut les amis, est-ce que ngeen ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan s'il vous plaît ngeen abonné wu activer cloche notification bi partager vidéo bi ak seeni xarit yëpp s'il vous plaît loolu kese laa leen di ñaan pour ngeen mën a soutenir chaîne bi et c'est totalement gratuit ngeen def ko aussi du leen wàññi dara juste le temps que ngeen di seetaan vidéo bi ci suuf ngeen di bës soit je sais pas gauche wala droite la nekk parce que je suis un peu perdu je pense que c'est vers la gauche ici léegi c'est juste ça loolu kese laa leen di laaj tey nag dama ñëw juste di partager ci sama avis ci wàllum crypto-monnaie voilà les gars parce que léegi nag dama leen di wax du début à la fin ba nan ngeen mën a def ba am xaalis bu bari grâce aux crypto-monnaie léegi nag tout d'abord dama leen di wax crypto-monnaie man nan laa def ba dugg ci comme sama avis ak yéen par rapport ak seen avis comparaison bi dama leen di wax c'est tout à fait normal que man bi ma doogee xam affaire crypto-monnaie damay gis lii mais dafa xawoon jaxasoo trop ay chiffres ay kii courbe lu kenn xamul man noonu la meloon ci man c'est tout à fait normal ak yéen aussi voilà je sais que loolu moo leen dal instant bi da ngeen di gis may wax ay yéeg naag wàcc naag jëndal fii wak dugal Tron beeg BTC voilà day compliqué mu ngi mel ne ngeen dugg classe bu ñuy wax ay chinois voilà c'est un peu comme ça mais aussi si wàllum risque yi dinaa si wax si fin vidéo yi wala si biir vidéo bi quand même voilà occasion bu présenté wu pour ma wax si naa si wax directement léegi tout d'abord dañuy commencer crypto-monnaie nan laa def ba xam ko voilà d'abord doon naa def ay vidéo YouTube mais ci wàllum activation ay cloud mais la plupart dama doon liggéey ay ñeneen étranger comme ça bu ñuy fay à distance kii laa ñu doon utiliser Binance voilà di fay ak ay USDT léegi nag si laa jaar di gisaale ay yenn crypto yi voilà mais comprendre moom nan la ñuy jëndee nan la ñuy trader ci crypto yi trading nag yàgg naa ko dégg léegi bi ma demee xool trading ma gis affaire yi compliqué ma ne bon lii moom xam naa ni xanaa soit ma def formation bi mais duma ko mës a mën léegi nag après par la suite may gis ay crypto-monnaie di gis ay site de minage ma ne ak lii moom ay yëfu trian kese la ay yëfu arnaque mais bi ma demee nag benn jour ma gis benn site bu ñuy tuddee Chainmine voilà léegi nag doon naa ko gis nag gars yi di si fayeeku et tout ça parce que site de minage de BTC la voilà premièrement léegi nag ma ne xaaral ma tenter le coup voilà léegi ma njëkk a jël 150 000 francs voilà convertir ko en crypto-monnaie voilà 150 000 yooyu sax pour vous dire sama mag moo ma ko joxoon voilà ma jël ko convertir ko en crypto-monnaie c'était un peu dingue te maa ngi doog a commencer ma jënd ay bitcoin laa jëndoon ci Paxful benn application voilà boo xam ne da ngay jël da ngay wax ak foofu ay trading peer to peer la voilà léegi nag ma dem trader jël sama Wave échanger ko benn waay en crypto-monnaie bitcoin léegi ma jël bitcoin yooyu déposer ko ci site Chainmine bi si laa commencé nank di xool di comprendre léegi si journée bi may gagner ay environ xamatuma sax ça me revient plus en tête peut-être que am na benn équivalent que Chainmine bu moom aussi investiraatoon léegi naa ko def nii naa ko afficher ci écran bi voilà wan leen solde yi ma gagner tout mais conseil ma kenn mu investir ci ay site de minage et tout ça parce que toujours damay wax loolu voilà man samay propre yi may investir laay jël di ko waxaat fii ci internet bi alors duma responsable kenn pour muy jël xaalisam jël ko di ko investir ak fu ko neex ak fu mu mënti nekk alors voilà tout le temps dama leen koy wax léegi nag bi ma defee loolu si le site Chainmine bi tëjee voilà tëj ñi naan day mise à jour ñi naan daa tëj voilà ma am sama espoir rek man nag xam nga moom lan mooy sama point fort mooy du ma décourager ak lu mu mënti doon léegi nag par la suite si laa xam ni tëj na voilà ma wax ko sama mag bi et tout ça alors j'ai perdu les 150 000 à l'air léegi par la suite am na yeneen yu si xew yu bari mais fàtte naa ko mais à part loolu noonu pertaatuma ci affaire de crypto-monnaie après sama benn xarit mu ngi ma doon wax ci wàllum ay PetronPay ma ne ko yii moom duma si dugg parce que c'était mus na ma dal si ay Chainmine yooyu noonu dans quelque temps rek après loolu may dégg ay Xalaat TV di wax si affaire PetronPay yeeg yooyu noonu léegi nag si la reculé voilà après ma dem jël benn pôle bu tuuti après encore ma pertaat sama xaalis mais toujours j'ai jamais découragé sur ça léegi nag à la fin noonu laa def ba comprendre léegi nag man pour ma bëgg ngeen éviter yooyu noonu yëpp moo tax ma leen di raconter ci affaire bitcoin yeeg yooyu noonu yëpp
léegi par la suite ma ne lii nii comme que man perte naa si yu bëri yoon te alors vraiment bëgg naa récupérer li ma pertoon yëpp léegi nag si laa commencé di gëstu nànk-nànk di xool si YouTube bi mais du lépp nag li ma xam si YouTube bi laa xamee damay dem di recherche ay livres yoo xam ne si ay crypto-monnaie yi voilà ku ma gën a nag ñi ma gën a tax ma dugg si business en ligne benn chaîne YouTube la chaîne YouTube bi Ibrahima Kamara je pense que bu fekkee xool ngeen ay business en ligne di ngeen ko xam voilà léegi nag si moom laa commencé di xool ay gagner de l'argent sur PayPal et tout ça léegi nag mais mosuma woon réussir gagner xaalis si PayPal c'était très difficile à la fin si laa dugg ci benn vidéo muy wane nan la ñuy gagner xaalis PayPal ma essayé ko rek ça a marché comme sur des roulettes après xaalisu PayPal boobu bi ma ko gagné aussi presque jëriñu woon dara ndax dama amoon problème pour retirer ko c'était très difficile aussi voilà léegi nag xaalis boobu dama ko mujj dépenser si ay site yeneen site jënd si ay affaires mais c'est pas important voilà léegi nag si laa commencé di gëstuwaat si crypto-monnaie ba xam ne crypto-monnaie mën nañ ko retirer ak Orange Money mën nañ ko retirer ak dépôt ak Orange Money et tout ça voilà léegi nag c'était pas le sujet de cette vidéo mais juste que dama am envie wax leen pour ngeen am aperçu ni man ak yéen presque ñoo yemoon léegi nag dama leen di expliquer gis ngeen crypto-monnaie voilà dafa nekk loo xam ne ay monnaie virtuelle la ba pare dañ ko crypté voilà boo jëlee par exemple yow bu ma la joxee sama adresse nga envoyé ma crypto-monnaie bi xamoo kan nga ko envoyé parce que mais supposons que man maa la jox adresse bi voilà bi kii di nga xam ne moo la jox adresse bi envoyé na ko ci adresse bi mais bu fekkee da nga juum ba envoyé ko ci adresse jàmbur c'est fini voilà jeex na mënoo ko récupérer c'est irrécupérable voilà moo tax ñu leen wax tout le temps da leen vérifier balaa ngeen di envoyé voilà da leen vérifier nank-nank et tout ça jël seen temps bañ a yàkkamti aussi site de minage yi même dama siy wax tout le temps c'est pas parce que ma siy wax ngeen war si investir mais aussi investissement yi plus que muy risqué plus que muy rapporter gros mais plus que muy rapporter gros aussi plus que muy risqué te plus que muy risqué plus que ngay gën a risqué di perte sa xaalis mais boo pertee sa xaalis di nga perte dina metti mais aussi booy gagner lu bari ngay gagner par exemple yàgg naa wax ci ay sites de minage et tout ça mais yooyu yëpp c'est pas peut-être que légitime na peut-être que aussi fiable na wala fiable mais dans tous les cas man dama leen di wan preuve de paiement wan leen nan laa defee dépôt man sama propre xaalis laa jël déposé ko waxuma kenn mu jël xaalisam jox ma ko ma jël déposé site voilà léegi nag dans tous les cas aussi yéenay responsable je répète ça encore et encore mais aussi ngeen jël seen xaalis denc ko ci seen ay Wave wala ay Orange Money te rapporté wul leen dara aussi man loolu pour man voilà moo tax ma gën a investir en ligne du coup voilà loolu nag mooy risque yi parce que ñu bari ñu may laaj ay affaire est-ce que crypto-monnaie yow yaa ngi ci wax nit ñi mais waxoon nit ñi am na ay risque léegi nag tey mu ngi nii wax naa leen crypto-monnaie am na ay risque mais voilà ñun dugguñu nag sax ci ay crypto-monnaie carrément parce que ñun instant ci ay site de minage rek la ñuy wax site de minage de crypto-monnaie léegi nag naa leen wax nag tey aussi investissement ci crypto-monnaie dëggantaan voilà investissement crypto-monnaie mooy par exemple nga jënd benn crypto-monnaie di xaar fii ba par exemple 3 ans 2 ans voilà yéen a xam genre ñaata at voilà ngeen xool ndax prix bi dina yéeg wala dina wàcc investissement yooyu nag mën na la rendre je vous dis bien mën na la rendre millionnaire multimillionnaire voire milliardaire ak ay somme yu tuuti je peux vous jurer ça parce que ñu bari loolu mës na leen taal mës nañ jënd crypto-monnaie valeur bu tuuti jékki saa yi crypto-monnaie bi yéeg voilà loolu nag ñun en réalité man investir naa ci crypto-monnaie yi ay crypto-monnaie yu bari ñu bari sax chaque jour nii dañ may message di ma wax ban crypto laa war a jënd wala crypto bi man nag waxuma kenn mu jënd bi waxuma kenn mu jënd bi mën naa xëy commencer di def ay vidéo crypto-monnaie mais du ma wax kenn jëndal bi du ma wax kenn jëndal bi mën naa leen ne crypto-monnaie bi peut-être am na avenir voilà mais voilà yéenay xool tamit ngeen def seen propre recherche waaye du man kese man may nekk di wax di def ay vidéo YouTube wala may nekk di wax crypto-monnaie bi parce que man duma yàlla duma sëriñ duma dara voilà damay wax juste sama xalaatu bopp man damay def comme recherche comme yéen c'est peut-être que man maa leen xaw a gën a am expérience peut-être que même am na ñu may seetaan ñoo ma gën a xam fuuf que li may wax du coup
duma encore responsable kenn su perdre xaalisam parce que Sénégal fii daf gars yi dañoo compliqué trop am na ñoo xam ne yëfu négatif kese mu la ñuy wër peut-être que ñuy wër ci commentaire yi di wax lu nekk mais c'est pas grave car ñëpp mënuñoo d'accord nangu je suis parfaitement d'accord ak ñi critiquer c'est tout à fait normal. Voilà, vous avez remarqué que je suis trop fatigué en faisant cette vidéo. Instant bi dama sonn trop, mais bon, je vais faire ça pour vous, juste pour ngeen xam aussi comprendre. Bu ngeen gisee aussi temps yëpp def mon vidéo, c'est juste que sama ordinateur dafa craquer carrément. Alors ordinateur de bureau kese instant bi la utiliser te c'est rapide pour les montages, mais aussi c'est pas accessible à tout le temps parce que bureau matin jusqu'au soir que c'est la fay nekk. Du coup voilà, c'est comme ça. Léegi bu fekkee nag franchement intéressé ngeen ci investissement crypto-monnaie sans pour autant nga investir ci ay sites de minage ak yooyu noonu, investir crypto-monnaie en brut, wax leen ma ko comme ça ma commencé di def ay vidéos ci crypto-monnaie. Voilà, léegi nag abonnez-vous à la chaîne Wolof Tuto Finance aussi. Je pense que un jour ou l'autre, dinaa ko commencer di def ay vidéos encore et encore et encore. Voilà les gars, merci. On se retrouve à la prochaine. Ciao.